yow mi amoon akub jaaxle ngir di wër fajub olof gu wér penga ci lépp dëppook diine mani la jaaxle jeex na Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba góor dëgg faj aajo doonub yitteem yow mi am jàngoro yi te yittewoo ko ko faj ba mu wér penga faiblesse sexuelle maanaam bànneexu sëy mbaa nga amee hémorroïde bi nëbbu mbaa bi feeñ yow mi wut muslaay kaaraange ba ci bayre Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba tënkal ko ci ab jaaro dëgg góor dëgg yow mi lijjanti ab papier te lépp dëppoog mu baax soxla si ab ñaan te mu gaaw lool ngir nga mën cee jot Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba ngi nii borom solution muslaaya bayre ba ci kaaraange doon mën-mënam yow mi bëgg a dégganteeg Serigne Abdou Samba borom solution soldaaru borom Touba woo ko ci 76 296 09 92 mbaa nga woo ko ci 70 575 99 47 Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba dëgg góor dëgg borom solution. N'oubliez pas d'abonner, like et partager. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.